Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ba naal yi naal liggéey Serigne Touba ñu ànd ko ak moom waaye noonu la ñuy nuyoo baax tey siyaara liggéey akonam bi xalifa général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn Fall di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mboomi naal yi naal ñu ànd kook moom ba keroog muy sotti mbokk yi bu ngeen ñu gisee tey xam ne ñoo ngi fii ci Touba Pencum Paleen tey jii la 16 novembre 2024 ñu ñëw fii ci bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak ñaanal jàmbaari l'islam waaye jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Aliou Fall Mbawar di doomi Soxna Fat Diop Sayer Serigne Aliou Fall Mbawar di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nekk koo xam ne it ku jàmbaare woon la ci yoon wi mboolem liggéey boo xamante ni rek baayam bu baax ba bàyyi woon na ko fi taxaw na loolu ba tey jii waaye mu jóge fa sëñ Cheikh Fall Mbawar di ñaan suñ borom dolli ko fay yàggal loolu te wéral ko wuutu ko ci jotaay bi waaye taxawaay bu am solo mottali yéen a jooju mottali liggéey boobu tey jii nag ñu di ko fàttaliku tey ñëw fi nga xam ne mooy Touba Paleen ànd ak mbokki taalibe yi ñu fas yéenee dugg ci biir ziyaare sëñ bi waaye tamit waxtaan ak sëriñ bi waaye ñu gën ñoo xamal kan mooy sëñ Aliou Fall Mbawar ak fan la ganee jamono ak maanaam njàngam mi nga xam ne jàngoon na ko fële ca Ndar bokkoon ci ñi maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon ci école fils de chef kon noonu la ñuy ànd ak suñ cameraman yi ñu dugg ci biir siyaar sëñ bi waaye waxtaan ak njaboot gi dellu siwaat ak yéen incha allahu rabbi tey dara du leen rëcc ci bis bi incha allah jërëjëf. li du neenu neen lii de yàlla la maam Cheikh Fall bu doon neen lii du sore amum naar Fall yombu na waaye borom Kawsara Fall yaa ka jafe amum naar yombu na Fall waaye borom Kawsara Fall yaa ka jafe la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ngeen ko gisee rek ci suba ak léegi ñoo ngi fii ci Pencum Paleen fii ci kër Serigne Aliou Fall Mbawar di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ak mboolem njaboot gi yëpp ñu toog ak Serigne Mame Ibra Fall ràññee ngeen ko lool ci liggéey boo xam ne mi ngi koy liggéey di yaatal liggéeyu maamam bi di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tey ji nag ñu ñëwoon ci bis bi tey siyaar si ko fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek ci dunduk Seydina Aliou fi ñuy njëkkee rek mooy kan mooy Seydina Aliou ak fan la ganee jamono ak fan la jànge ak kan la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi doori ñëw nag ci jàmbaar ju mag gi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar Serigne bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ñaanal bu baax ci sa bisub maam bi suñ borom yokku la. wa ma tawfiqi illa billah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu di la delloo nuyoo bi ak ziar bi di nuyu mbooleem ñi nga xam ne it ñoo ñuy teewlu ñëpp ak di nu seetaan ci mbooleem organe de presse yi nga xam ne yëpp ànd nga ak ñoom ci ñu am yéene matal ak jottali liggéeyub sëriñ bi ak feeñal ko di jiital sunu nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa di ci teg itam jëwrinam ju tedd ja muy sëñ Amdi Moustapha Fall moom Cheikh Modou Mbenda noonu la ñuy siyaare itam ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi te amal tey ji woote bis bi nga xam ne
mooy bisub ñaan ak siyaar isi du'a yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfa'ul hayya wa yujibul umur. Sëriñ Tuubaa wax ne ñaan dana jariñ aji dem ci waaye dana bijji ay xéewal itam jëmi ko ci aji des ji nga xam ne mooy ñaan ndax ñoom seeni ñaan sunu borom du ko delloo rawatina ku mel ne jëmm ji nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku di Sëriñ Aliyun Fall Mbawor mu bokk ci ñi alquran di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man xadaa nahbuhu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila mu bokk ci jëmm yi nga xam ne alxuraan dafay wax ne ñoom de li ñu wëllërante woon ak seen borom ay wor amu ci liñ diggee woon ak seen borom def nañ ko nanu ko diggee woon ak seen borom ba dellu ca moom ñi dellu wuti itam am nañ pas-pasu ko yéene ci mottali li nga xam ne mooy digge bi ñu diggee woon ak seen borom signal yi nag bokk ci ñi nga xam ne la mu diggee woon ak boromam bokk na ci ñi nga xam ne mottali nañ seen mission ba dellu ci seen borom li nga laaj léegi ne mooy kan mi ngi feeñ ci ñaari wayjur buñ tuddee Cheikh Ibra Fall ñëpp xam ko waaye mu feeñ itam ci wayjur woo xam ne ñu ngi koy wax soxna Faati Diop Sayar mu bokk ko ak Serigne Mortala bokk ko ak soxna Aminata Fall ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ak ndaw ku mel ne sëñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall mi ngi gane àddina ci 1896 jàpp 97 ñu bëri nag li ñuy jotal rek mook sëñ Assane ak sëñ Ablaye mooy 1900 te 1900 jooju li ko waral mooy at ak jugement yi nga xam ne def nañ ko ci bi leen Cheikh Ibra Fall waree tàbbal ci école des fiches de chef bi nga xam ne moo nekkoon Saint-Louis waaye li nga xam ne mooy date historique bi gën a wér mooy 1896 jàpp 97 ndax ku ne xam ne sëñ Mortala ak sëñ Bassirou Mbacké ak sëñ Bassirou Fall ñoom ñi ngi feeñ ci bi sëriñ bi nekkee Ndar ci 1895 te ñooy seen ay tofa loolu moo ko sabab mi ngi feeñ ci 1896 jàpp 1897 Serigne Touba mi raw ñëpp a ko dalal jàng ci loxol boppam jàngal ko ab diir jébbal ko sëñ Mbay Jaxate mu di ko jàngal am yàgg sëñ Mbay delloo si ko ne ko doomi Ibra Fall ji nga ma jox daf maa jaaxal ndax dafa teel a bëggu ceex day bëslu sëriñ bi ne ko ndax dana mokkal mu ne ko bu ma ko teeree daf may wax ne ab tari laa séq ak yow te dinaa mokkal kon sama ceex sa yoon nekku ci sëñ bi ne ko sañ na ko sëriñ bi téyewaat ko ab diir moom jàngalaat ko ba woolu sëñ ma Bàññi Njaay mu mag ma jox ko sëñ ma Bàññi Njaay moom mottali am njàngam ci wàllu Alxuraanul Karim bari na itam béréb yoo xam ne jaar na fa ci wàllu xam-xam ni ko doomi soxna yi defee ndax sabiyan walaw kaana nabiyan ab yonent moom gone la doon te yonent la tax na Cheikh Ibra Fall ñi mu meñ ñëpp mu jaarale leen fañ leen war a jaarale ci kaw sabab ànd ak dogalub yàlla bi loolu jàllee itam bi Cheikh Ibra Fall di joxe doom yi ngir ñu jàngi xamal leen ne Cheikh sëriñ bi wërta bëgg lu amul ci wanagam yabal leen ci école nasaraan bi muy école des fils de chef ca Saint-Louis boole woon ko ak sëñ Ablaye ak sëñ Assane bokkoon na ci ñi nga xam ne diplôme bi taxoon Cheikh Ibra Fall yabal leen moom amoon na ko muy brevet en arabe ak brevet en français loolu mayoon na ko moom mu amanoon ci liggéeyu Serigne Touba bi jamonoy Cheikh Abdoul Ahad ak jamonoy Cheikh Mamadou Fadal daan leen traduiral lettres yi nga xam ne jóge woon na ci colon yi daan ñëw ci loxol Serigne waaye daan jël lettres yi Serigne bi itam doon ko traduire en français ba nga xam ne ñoom ñi ngi ci jokkalool fànn guñ ci mën a doon danañ ci mën a jëflante ak Serigne loolu daal mooy tënk ci ni nga ko laajee sànq ci fan la ganee àddina fan la jaar ci ay waajuram fan la jànge mu mel ne am na jikko yu mën a yu ñu war a roy ci moom. ci Sëñ Aliou Fall Mbawor ci doon wax moom mooy kan lan la mel. maanaam moom jikkoom yëpp jikko yu ñu war a roy la ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo ko dal lim ne woon adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar waaye moo rafetal sama yar waaye dafa am jikko yoo xam ne yu rafle ci jamono jël yoo xam ne tey dañ ko waroon di exposé ci université yi wala ci yenn béréb yi ndax damay wax toujours ne Sénégal mi ngi perte loo xam ne fay ko ci ay milliards mënu ko am muy yar bi muy teggi nii muy kersa muy wegeel muy topp mag ci yu bëree bëri bu fekkee yaa ngi suivre lu mel ne réseaux sociaux yi ak kaddu yi politiciens yeeg yeneen dafa mel ne au lieu que yuxrijuunahum mina sulumaati ila noori waaye yuxrijuunahum mina noori ila sulumaati ñoom lañ fas yéenee doxal léegi nag loolu signal yu def ci posé woon ay jikko yu doy waar yu jafe
ndax li gën a jafe mooy bokk ak nit lépp te mu gënal la sa bopp te moom loolu daa bokkoon ci ay jikkoom ñim bokkaloon Cheikh Ibra Fall ñëpp ko gënaloon boppam ñim bokkal Cheikh Ibra ñëpp ko gënaloon boppam loolu danañ ci joxe firnde bi mu nekkee kër sëñ Modou Mbodj yàgg fa ci yaram wi day def fu mu amee tout tànk rek woo ko ne ko kaay tudd ko waaye day jàpp ne sëñ Aliou boppam la koy tudde waaye day xam ne jeneen doomi Cheikh Ibra la koy tudde ju dut boppam ba bis mu ñëw ne ko tey dama am tudd waaye danaa la wax dama jàppoon ne sa bopp nga koy tudde ndax saa yu ma la joxee nga tudde keneen mu ne ko koo xam ne bu amee ñëpp am ñoom bu ñu amee njabootu Cheikh Ibra Fall gépp am te loolu léegi lu rafle ci kër yi bokkoon na ci jikko yi nga xam ne it amoon na ko donne ko ci turandoom muy doon ab tab mën naa joxe léegi ay junni joxe ay millions lebub dépense kër gi daan nañ toog ba gannaaw takkusaan cin du fi tàkk daan nañ toog ba waxtu fajar nga xam ne ñii añ ñëpp dañ leen di yee xam nga añu fajar moom doy na waar bokkoon na ci jikko melo yi te daana fekk mu tiim loo xam ne bari na waaye day wax ne du alalam alali sëñ Touba la ndax ñi ko fi indi dañ koo doxale diggam ak Serigne Touba daana yónni ndaw ci Cheikh Mamadou Fadal mu dem yuti ko addiya nga toog tuuti ndaw fekk la fa da ngay jàpp ne daf lay woosi fekk day indi addiya nga xam ne bu leen sëriñ bi dalalee ngay xam ne kenn ku ne am na enveloppe bu mu indi kii daa yóbbu léegi am lu dikk gannaawam mu miraasaat boppam na ko Cheikh Ibra Fall daan defee yabal ndaw mu fekki ndaw loola daana dajale fii ay téeméeri xar boole ko yuti ko ki fa nekkal sëñ Touba te moom du am tabaski am na at moo xam ne yut na sëñ Lahat lim yor lépp ba am xar mu fi des moo xam ne dañ ne ko Fall moom nii da nga koy barkeeloo bi mu ko tëree fii ci ëtt bi ba war koo rendi dafa sampaat paaka bi ci suuf daal di woo sëñ Cheikh Mbawar woo ku ñu wax Baye Mbaye Diop Sanaar da leen yutal leen ma ko sëñ Lahat nee na ñoom it biñ ñëwee ci melo woowu ci ni sëñ Touba daan dégganteeg Cheikh Ibra dañoo fekk sëñ Lahat yor paakaam te amul xar moom rendi nga xam ne ba mu leen séenee daf ne ko Cheikh sa baay de yëg na ma lagg si leen ndax ma tabaski nga xam ne wax nañ ne saxaaru takkusaan bi mu teeree xar mu jigéen la fi indi moom la sëñ bi tabaski bokk na ci mu nekk rassembleur nekk kuy defar di yare di boole ndax taxawaloon na fi néeg yoo xam ne néeg bu ne lal yu ndaw la ko wërale woon muy baraak yu mag yi te du boo ci dem rek sëtub Cheikh Ibra Fall mën ngaa tudd ku mel ne sëñ Cheikh Assou Ndiaye Samba Law bi man xàmme naa mu ne ci kër gi doomam sëñ Aliou ñoo maase mën ngaa fàttaliku ku mel ne sëñ Abdou Rokhaya moom Cheikh Momar Talla man nga cee fàttaliku ku mel ne sëñ Bada Mbacke moom sëñ Mbacke Fall man nga cee fàttaliku ku mel ne sëñ Bada Boussalo moom Cheikh Moudou Moustapha Fall man nga cee fàttaliku ci waa ahlu njenne sëñ Bada jenn ñoom ak ñu ni mel man nga cee fàttaliku ci waa kër Cheikh Darou Assane Ndiaye ku mel ne sëñ Aliou Ndiaye ñu tudde woon ko ak yu ni mel moo lay xamal ne kon moom amul woon frontière ci kër sëñ Touba amu ko woon ci biir kër Cheikh Ibra doomi sëñ Moudou Moustapha Fall ak doomi sëñ Abdou Sakor ñooy doomi xolam ñooy doomi boppam te kenn ku nekkit li gën a doy waar mooy yëru la ba nga màgg mu jariñoo la boo tolloo ci benn béréb bi ci xam danaan la demal ki fi toogal nekk sa xalifa baay demal jox ko sa bopp te fu sa baay daan yendu mbaa mu fanaan fa nga def ko kon kooku defar la ci jublu woon waaye jubluwu ci woon tabax capital loolu bokk ci jikko yu fi ne yi gën a rafle ci àddina ngay gis ñaar ñu bokk baay bokk kër waaye jaaral ci seen santu baay wi nu bokk sax da leen di jafe loolu bokk na ci li nga xam ne warees na ko mën a jànge ci moom manees na cee jàngeet ber sëñ Tuubaa ba boolewu kook dara ndax le alquran di wax ne amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahad ci la nekkoon doomi Serigne Touba ji gën a tuut tànk ak ja ca mag kenn ku ne jàpp nga ne yaa moom sa ñaali sëñ Fallou daana ñëw mu gunge ko ba mu yàgg sëñ Fallou wut néegu boppam samp ko mooy kaskaare bi ngeen di romb kër sëñ Fallou la ko sempee ñëw sampal ko fi boppam Cheikh Abdoul Ahad noonu guddi gi muy toog xalifa ci sëñ Aliou la ko fekk mu wax ko ne ko Aliou defal ma nangam ak nangam am na yoo xam ne mënee su koo leeral ndax dama bëgg ab téeñ ndax damaa war a yan bu diis dañ maa xamal ne tey damaa war a doon sëñ Touba ab diir lañ def ñu annoncé ko sëñ Fallou mu nekk Serigne Touba boo jëloon sëñ Abdoul Khadir ba bis bi muy dem màkk fii la départ ci kër gi ndax daa dem taggu sëñ Blaat mu ne ko ban bis la mu ne ko bis sàngam waaye bis yi dañoo lëndëm mu ne ko waaye ku jëndee kër Cheikh Ibra bis mu leer sëñ Blaat ne ko kon demal jëndi ji ko fa lalub sëñ Aliou la fanaan
ba ca fajar ci la jógee dem Ndakaaru muy dem ak màkkaam ki boo jëlee ku mel ne Serigne Saliou moom daf ci daan boole def ay weer da daan ñëw seet si Serigne bi bu agsee dañ koy defal lu mat ñeenti kees yooyu moo rëddal boppam ñu soppi sàkket kees gi donga yi ne kees gi mii ne ñi muy soxla fu muy dajeeg ñoom oto bi nag door a tàmbalee roñ daara yi wër Touba te jege fi di leen indi bu ngoonee ñuy jàng xasida indaali seeni alluwa di fi jànge alxuraan loolu am na fii ba tàyyi koo ci teg rek boo indee ku mel ne Serigne Souhaïbou lim doon ñàkk a wax ak lim doon ñàkk a bari dox daanaka dawul toog ñaari fan yu mu àndul ak sëñ Fallou doomam doxantu ba ci pénc bi mu toog ci taatu garab ne ko wal ma sa ñàlli ndax moo ko fekkee ci biir day doonu ngan te li ma bëgg ñu waxtaane ko mbooloo mënu ko bu ñëwee ba wax ak moom la ñuy wax sëriñ bi gunge ko ba këram door a dellu siwaat ba ci soxna yi koo ci jël noonu la mel boo jëlee ku mel ne taawub Sëriñ Tuubaa di soxna Fat Ja toog na ay at signal yi di ko yónnee teraanga te mosu koo gis ba bis signal yi ne naa dem siyaare ko guddi ñëw fekk soxna si fatu mu siyaar kër gi wàññi ko bi mu wàññi ko soxna si génn ubbi buntu daan ne ana góor yàlla gu ñëwoon ci sama kër gi ñu ne ko am na ku ñu wax Aliou Fall dikkoon na fi mu ne dëppal leen ma ay tànkam bu subaa ngeen tibbal ma ko ma barkee la ko ci koo xam ne mosu leen a tegante ay bët boo jëlee soxna Aysatu Gaawaan nga xam ne mooy Jawhal Fara mooy càkkutéefug Serigne Touba goo xam ne wax na ne man li ma indi jamono mooy wane ne sama baay daan sama baay wax na dëgg ndax gannaaw géej gi mooy taawam dëggal liggéeyub Serigne Touba rek a ko indi. soxna su Gaawaan saxoo woon na café gi sëñ Aliou di ndekkee bis bu ne ab tarmusam moo ko daan indi mu daan ko jox soxna suñu wax soxna Mbène Jong ak socc ak sumpa gerte daana ñëw suba daana ñëw ngoon soxna may munatu noonu soxna moomi noonu ñëw ci moom lu baree bari nga xam ne loolu yëpp jikko la yoo xam ne waxuma sax digal ko dongay waaye sëriñ si dañ cee war a delloo siwaat seen bopp ndax tey bari na penc moom boo fa duggee moom tribune parti politique wala arène nationale ñooy am kee day beru fee di tëgg kee beru fee di tëggu te kenn du ci lenn lëm moo ci làmb te fekkoo ci Cheikh Ibra dara néew fa jëf jenn la muy Cheikh Ibrahima Fall xam naa ne ñuy tënk foofu rek tegal. ñu ñëw ci sëriñ bi ci ab liggéeyam. liggéeyam sëriñ Aliou Fall. waaw nañ cee tudd rek ndogu yi ba ci tabaski na rawatina tamit bis bu sorol bi nga xamante ni waxtu wu ne ay xéewal la waaw liggéey yooyu mu tënk xëy naa dañ ciy coppati rek waaye liggéey yëpp neexut a xam ndax moom ak dikkam fi ba bis bi muy wàcc liggéey ci liggéeyu Sëñ Tuubaa la ne mosu koo génn mën nañ cee lim lu mel ne carrière bi ku fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall ànd na ko yow mën nañ cee lim lu mel ne ndogu yi di ko dara ci Cheikh Moudou Sa ba ci Cheikh Mortala addiyaam waxtu wu nekk nag yu bari lañ daan jiitale Mbawor ba day am nag yu réer ci yoon wi te duñ ko xam ndax bari ki xam ne déwén lañ fay jaar ñun leen daaw bi ngeen fi jaaree seen géttug sëriñ gi nangam desoon na fi bokk na ci liggéey yooyu lu mel ne soorooru Touba ngénte yi nga xam ne ngénte na ko nga xam ne yàlla defal nañu bisub tey jii la fi bàyyi ko woon di samedi la tolloo woon ajjuma yi togg na ko ba yeewi mbooloo bi muy yeewee nag kaddu yam wax mooy li am solo dafa wax ne man boole naa ñaar yooyu jëmmul mënu koo boole muy bànneex bu mat sëkk ak mettit bu mat sëkk daan ne bànneex bi mooy wér na ma ne lu ma am ñaanal ko mu yàgg fi loolu déwén rek ñaanal suñu sax am yàgg ak njaboot gépp Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.